bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala su ko defee ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran toll ci suñu dar numéro 15 muy fukkeel bi ak juróom nekkoon tam ci li nga xam ne mooy xaswatu badrin comme noonu ñu ko waxe woon rek ci qad kaana lakum ayatan jooju ñu nekkoon ba nëgëni di ci leeral li nga xam ne mooy xaswatu badrin kubra ñu ngi tolloon ci jeex xare bi ak lenn ci ay jeexitalam xëy na sax jëmbul ci darsi bi ñu jeexal la aju ci xare bi nag ndax ñu mën a dellu ci li nga xam ne mooy tafsir bi dañoo jàddoon rek ngir tënk li nga xam ne mooy xaswatu badrin ci biir tënk gi doon nañ ko jéema fexe ba luñ ko tënk rek du tee mu doon luñ mën a xam te jàpp na ne it fu ci seetantal dañ ci jële njariñ incha allah xam ngeen ni xare bi xawoon naa jeex ba li ñuy jàpp ci ay jaam ñu jàpp leen yéefar yi moom yóbbu luñu kenn kuñ ñu jàppal xanaa rek ñu xam ne dañ leen a rey te ñu ay jullit toll ci li nga xam ne mooy fukk ak ñeent ñenn ñi muhaajir lañ ñenn ñi ansaar lañ ñu dëkk Madina benn ñu bokk ci aw suba Xasraj ñi nga xam ne ñoo nekk ay muhaajiroon dëkkoon Màkk ànd nag yonent bi gàddaay ñëw Madina te teye woon xaswatu badrin te bokk ci ñi ñu rey mat nañu juróom benn nit ndax ku ñu wax Utba ibn Xaaris nga xam ne moom lañu reyoon ci njëlbeen gi bim jàmmaar la ku ñuy wax Shayba ñoom ñaar ñoo jamante woon te bi ñu noppee ci xare bi juróomi fan ginnaaw xare bi njëkk ñu egg si Madina la wàcc liggéey ak ku ñuy wax Umayr ibn Abi Waqaas ci xaswatu badrin boobu ci lañ ko rey ba ci ko ñu wax Aqil ibnu Bukayra moom itam ci lañ ko rey ci jullit ñi la woon ak keneen ku ñu wax Usmaan ibnu Zalid ak Mihjam Omar ku àndoon ak Seydina Omar ndax ab jaamam la woon moom bàyyi yàlla woon ab jaamam Seydina Omar la woon kooku itam ci xare bi ci lañu ko rey ak Safwan ibnu Bayda ci xaswatu badrin bi ci la faatu moom it ci muhaajiroon yi la bokkoon waaye bu dee ku mel ne Mubashir nag ibnu Abdul Munzir kooku ci awsu la bokk mook Saad ibnu Xaysamata ñooñ ci awsu lañu bokk ñoom ñaar ñooñ soo leen boolee juróom benn muhaajir yi dañuy nekk juróom ñetti nit xam naa nag kon juróom benn ci des ñoo bokk ci Xasraj bokk ci ansaar yi dëkkoon tam Madina ba tey Yazid ca la bokk Awf ca la bokk Xaaris ibnu Zuraqata ca la bokk Awf moomu mooy ki nga xam ne biñ taxawee bokk na ci njëkk génn ngir jàmbaarloo te Utbatu bnu Rabiha waxoon ne soxlawuñ leen suñuy naw la lañ soxla Awf moomu ak doo mbokkam mi ñuy wax Muawif ñoom ñaari ñëpp ñoo génnoon ñooñu ginnaaw bi rey nañu leen ci xare bi ak Rafi' ibnu Muhalla rey nañ ko ba ci Umayr ibnu Hammam mooy borom tàndarma ya Umayr ibnu Hammam mooy borom tàndarma yi mooy ki nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne ku faatu rek aljana ca ngay dem te mu waxoon baxin te yonent bi di ko laaj loo ci jublu ko ne ko yàkkamtee dee rek aljana jooju nga wax laa soxla lool ba yonent bi waxoon ko ne ko ca nga bokk tam ne woon tàndarmaan yi taxaw di ko lekk rek da koy tardeel da koy yàggal ci àdduna te sànni woon tàndarma ji dugg ci xare bi xeexoon ba ñu rey ko moom ci ñi faatu ci xare bi la bokk te bokkoon ci ansaar yi amoon na itam ñoo xam ne dañ leen doon tudde al mustadafin
ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ay jullit lañ gëm nañu waaye dañoo ñemewul dañ leen a not waaye ngëm yàlla mi ngi ci ñoom ñu limoon ci ay ñoo xam ne ginnaaw bi dañ gis ne loola wérut seen ngëm wérut ndax ànd nañ ci xare bi ànd ak yéefar yi génn te xeex nañu ba ñu rey leen nga xam ne ca dëgg-dëgg duñu ay mustadafin ci lañ limaale Ali yi moom nga xam ne doomi Umayyata ibnu Xalaf la te nga xam ne bi leen Abdurahman ibnu Awf jàppee ci la Bilaal ñëw ànd ak mbooloo te ñu rey leen doomam jooju ñu xaale yi daanañ ko lim ci ñi soobu jàpp ne gëm na yàlla da ko mënta feeñal rek waaye nekkati bokku ci ndax gis nañ taxawaay bi mu am ci xasutu Badrin ba ñu rey ko keneen ku ñu wax xaaris tam ibnu Sama mooy xaaris bi ñu jàppoon te bàyyam bëggoon koo jooy ndeysaan te amul ndigalul jooy moom mu daanañ ko lim ci mustadafin waaye ginnaaw bi ndeke xam nañ ne bokk ci gëmul yàlla waaw ba ci Abu Xayt ibnul Walid moom it daanañ ko lim ci mustadafin waaye bokk ci Xays ibnu Faakih daanañ ko ci lim waaye bokk ci ku ñu wax Aas itam noonu la bokk ci ñi nga xam ne daal lim nañu leen ci ay mustadafin nga xam nañ ne ñoom gëmoon nañu yàlla dañoo amutoon doole rek amuñu pexe mënuñu woon a génn itam Al-Walid ibnu Walid moom leer na ak ku ñu wax Salamat ibnu Abi ibnu Hisham ak Xiyat ibnu Abi Rabia ñooñu daal yonent bi sax daan na leen ñaanal ñu xam ne gëm nañ yàlla néew doole ak ñàkk pexe ak ñàkk mën a génn rek leen bàyyi woon foofu ñi nag dañ leen ci daal limaale waaye ci xasutu Badrin ci lañ xam ne loolu wérut ay yéefar rek lañ am nañu ne sax moom la aaya ji juñu ci inna allasina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum dañ waxoon ne qaalu kunna mustadafina fil ard ñooy leen qaalu lam takun ardullahi waasiha fa tuhaajiru fiha ba tax na fa ulaika ma'waahum jahannam wa saat masira daa ciy seetee nag ña nga xam ne ñoom ca dëgg-dëgg rek mustadafin lañ dañoo néew doole mooy illa al mustadafin min ar rijali wan nisaai wal wildan nga xam ne laa yastatiuna hilatan wala yaxdiruna sabila ñooñu fa ulaika asa allahu an yaafuwa anhum ndax wa kaana allahu afuwan xafura wax na dëgg ba tey itam am na ay asir ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci yéefar yi am na ci ñu jàpp ñu daal ñu ko ñu xam ne ku ñu wax Xaalid ibn Hisham nga xam ne mbokkum Abu Jahlin la moom rek yéen ko waaye dañ koo jàpp ak ku ñu wax Suhaylu ibn Hamd moom itam dañ koo jàpp biñ ko jàppee sax moom ku ñu wax Mikras moo taxaw palaasam ne téye leen ma ba mu jëli ji ak jotoom ba ñëw ndax la mu war a jotoo ci alal ngir ñu bàyyi ko daa téewutoon Mikras daal fay taylawu boppam ngir mu jëlee alalam te ñëw ñu fayee ci lañ ko door a bàyyi kooku moo doonoon koo xam ne wax nañ ne daan na ŋàññ yonent bi lool dafa xawoon a fonkam ba ñu xaw a génn noonu bi ñëwee Seydina Omar rek ak wextanam ñoom yonent bi kii moom nag ma war a bàyyi rek ma dajji sellam yi ma dajji ko mooy damu bañam yi ngir ëllëg dootu mën a taxaw fenn di wax ba yonent bi ne ko déedéet ak mettital moom mettital doomu aadama dafa am loo xam ne yàlla nanguwu ko waaw doomu aadama doon te gëmul yàlla sax am na loo xam ne wala xad karam naa ja moo tax am na loo xam ne daanaka rek àq nit la yonent bi wan ko ne ko ba ci yonente sax man sax bu ma am na loolu bu ma ko defoon yàlla mën na ma ko topp xam nga yàlla moom ki garaaw ba eggi fenn bi danaan rey leen ko rek yàlla moom am na fu mu fa nit ne eggee ci mbot wala def jëf ju garaaw mu ne rey leen ko rey ko benn yoon mu dee waaye nag jàpp nit dagg ay cëram ak di kii yooyu moom lislaam moom nanguwu ko moom mettital yenn yi moom lislaam moom nanguwu ko moom rawatina sax nit di la ko def na yow fi mu ne nit am na yoo xam ne bu koy def nit am na benn appareil ba ne ci biiram day yàqu maanaam li tax ngay néeg nga am yoo xam ne da nga koy néeg a def nit te buñ ko doon def nit boo ko teewee sa yaram du ko man loolu appareil boobu dañuy bañ mu yàqu
masala nit bu jàppee nit di ko mettital di dagg ay cëram di ko def yenn yi dafa loolu day yàqu ci biiram nga xam ne léegi li muy def nit moo def comme xar muy dund ñoo yem ci moom fi ne foofu la jamono egg léegi problème yi amoon bu yëggut ngeen koy dégg ci ay réew nit ñoo xam ne dañoo jàpp ay nit na ñëw di leen daggati di leen seel mel ne kuy seelum xar di seel di joxtaan yi ñuy lekk yax yi ñoom ñu jël ndawal gi dem ba di ko lekk sax yooyu appareil bi yàqu na te loolu fi ne tëbuñ tëb rek mu am dafa am fuñ jaar ba egg foofu daa am yoo xam ne boo ko dee def nit rek sa xel day dee ci loolu da ngay mujj di ko mën a def yeneen ak yeneen boo gisee fi mu nekk ni ñu dem te it am na yoo xam ne fu sore lay tàmbalee waaw fi ne li tubaab yi defar film boo xam ne dañ naan du dëgg ñëpp xam ne du dëgg waaye nit njaay ngay gis mu taxaw yor fital daal di diir kenn daal di tiire bu tiire ñu sotti seen mbuusug bisaab ñu ne dee na yow mi xamul dara da nga naan yii rey nañ ko dee na nga gis deret jooju fekk yow deret sax amaana boo ko mosaan gis doo nelaw guddi waaye yooyu di dugg ci sa bopp nànk-nànk di dugg ci sa xel nga koy miis nànk-nànk da ngay dem ba rayu dëggantaan doo ko faale rayu dëggantaan ñi mu dee du doon dara ci yow noonu ngay demee ba nit ki déewul sax ngay dagg ay cëram doo ko yëg waaw moo tax am yoo xam ne nanguwuñ ko ci nit daal mu koy def nit ndax dafa am fu mu lay yóbbu yow mi koy def bu yàggee da lay yàq moo tax yonent bi noonu nañ ko bàyyi rek yàlla mën naa def leneen te ginnaaw bi sax gis nga dafa mujj tuub dugg ci lislaam mujj naa ma taxawaay yu am solo wax nañ ne bi nga xamee ne yonent bi nelaw na sax màkk la ko fekk waaye def na fa taxawaay yu am solo ci julliñ ci defal leen ak delloo leen ci yàlla daa rek lam daan wax ci lu ñaaw lépp dafa mu lugatiku di ko wax ci lu rafet moo tax yi ñu jàppoon ñu jotoo ci la bokk ginnaaw bi it yàlla àtte woon na mu mujj tuub ku ñu wax Abdullahi ibnu Ubay bokkut ak naafiq benn bi newoon Madina ñu gën a xam boobu ginnaaw xasatu Badrin sax la door a tuub moom mi ku ñu jàppoon la ci jaam yi ak Abu Wadaax moom itam jàppoon nañ ko ak ku ñu wax Xaalid ñooñu ci waa Xuraysh lañ bokkoon ci yëfari Màkk yi te ñu jàpp leen ci xare bi ci ñu xawoon a ràññi ko am na ci ñoo xam ne moom dañ leen a rey téyewuñ leen jaabaat ñu leen rey ku mel ne Xansal ibnu Abi Sufyaan xam nga Abu Sufyaan am na ñaari doomam yu teewoon kenn ka lañu rey mooy Xansala mi dañ koo rey ki ci des nag dañ koo jàppoon ci jaam yi ñu téyewoon dañ ko jàppee ci la Abu Sufyaan ni waxoon ne moom du ko jotoo ji maanaam du boole ñàkk deret ak ñàkk alalam ginnaaw rayal nañ ko kenn muy Xansala daal di ci boole di ñàkkaat alalam di fay daane du ko jotoo di moom day toog rek ka ñu jàppoon téyewoon ku moo tuddoon Amr moomu doomi Abu Sufyaan la moom itam bokkut ak Xansala bi ñu rey ginnaaw ba nag dimul sax jotoo ji ko waaye ginnaaw ba ku ñuy wax Saad la téyewoon Saad ak Munzir ma fa ñëwoon la jàppoon Saad téye ko màkk wax ne buñ bayiwul doomam jooju da am rek du ko bàyyi ginnaaw bu mbokki Saad yi fameem ñoo dem ci yonent bi wax jàmbat ko ba yonent bi mujj bàyyi Amr moom ngir mooy mu mën leen a bàyyi waat Saad ci la doomam jooju dellu si waaye dana woon du ko jotoo ji waa màkk nag ci njëlbeen gi lañ ne woon buñ teel a dem di jotoo waaye ginnaaw ba mujj nañ joxe ndigalul jotoo ba ñu bari dem jotoo seeni mbokk am na ci koo xam ne sax moom xaarul loolu bañ waxee ne buñ jotoo ji kenn toogi daa bàyyi bu guddi moom mu dem rocc ko dem jotoo ji di dellu siwaat booba bàyyam lañ téye woon am na ci ba tey ñeneen ñaara ñoo xam ne moom ginnaaw bi dañ dina mujj rey ñeneen bi daa bu joxe ndigal na ñoom nañu leen rey dañoo ñaawoon di jëf lool ku mel ne Uqbatu bnu Abi Mu'ayyad kooku dañ koo rey ginnaaw bi ndax ku bonoon la te yàgg def yonent bi jëf yu ñaaw yonent bi daa nekk ci kaaba gi di jullee ko def yëf daa ñëw di ko def yu ñaaw yu ne rek ak Nadr ibnul Xaaris moom it dañ koo mujj rey dañu moom yonent bi mujj na joxe ndigal nañu leen rey ndax day am ñoo xam ne ñoom dañuy ëpp bàyyi ñuy dund ndax seen mbon ku mel ne moom it Munabbih ibnu Xajaaj dañ koo rey moom itam am mbokkam ma ñuy wax Nubayd ñoom it dañ leen rey ci xare bi
Ubaydu boobu sax am na ñaari doom ñoo xam ne ñoom it noonu lañ leen reyee ndax ñëwoon nañ ci xare bi mooy ku mel ne Xaaris ak Aas yi dañ leen rey ku mel ne Xabaas bi nga xam ne baay bu ndaw la ci yonent bi te yonent bi waxoon ne ba ko kenn rey moom biñ ko indi yonent bi da koo digal ngir mu jotoo ngir mu fay alal bi ko yonent bi digalee ngir mu fay ci la doon wax naan ëmb lu ma fayee buñ ne yoruma lu ma mën a fayee yonent bi ne ko ana la nga dénkoon umul fadl ana la nga ko dénkoon te umul fadl mooy soxnaam moo jur Abdullah ibn Abbas moom laa doon wax naan gis ngeen lim ñu indil ci xam-xam lim ràññi koo ci xam-xam te Abbas moo ko jur te xañ na bu ñu rayoon baayam loola mën na koo yokk mer ba mu fittiir lu xañ na bañ a gëm wala yu mel noonu nga xam ne Abbas bi ko yonent bi waxee loolu rek ci daanaka nee nañ ci la ngëmam jaare ndax nee na ko lii day ba ma ko koy dénk di ci wax ak moom de maa ngi moom képp la woon kon nag la xamal loolu te fekkoo ko xamal na ma ne li ngay woote dëgg la am ñu ne sax loolu xañ na doon na ko yàqin waaye fekkoon na mu gëmoon ñu wax ne daal feeñu lu toon ngëmam waaye teeloon naa gëm yonent bi waaye da koo feeñu lu toon waaye bi mu ñëwee daal yonent bi ne ko mu jotoo tamit nakal wane ne amul xaalis daal yonent bi wax ko la mu dénk soxnaam tam xam ne loolu yàlla rek ko mën a xamal ca la ngëmam jaare dëgg-dëgg waaw ba ci ku mel ne Nawfal ibn Xaaris moom it noonu la demee bi muy wane bëgg a nakal wane ne jurut yonent bi wax ko xeeja waaw am sa xeeja nga dencoon jëdd anam wan ko ne ko am nga loo denc waaw moo ko àqil ñooñu ginnaaw bi mujj nañu tuub waaye ci ñooñu jàppoon ci xare bi ci lañu bokkoon ñoom ñooñu ñëpp nag ay mbokkam lañ mbokki yonent bi lañ yu ko jege am na it ñoo xam ne yonent bi daf leen a moom baal rek ñu dem waxoon naa ko ku mel ne Abu Izza al-Juwaa'i yi yonent bi da ko bàyyi woon rek baal ko laajuñ ko dara ku mel ne Mutalib noonu ak ku jox Sayfi bu dee Abul Aas nag moom nga xam ne gorob yonent bi la ndax moo yoroon doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku moom yonent bi da cee diisoog sahaaba yi ni dama bëgg ngeen may ma libéré ko ma bàyyi ko ngeen may ma bàyyi ko xam nga defu ko sax ci sañ-sañ ak doole waaye da cee tàggu mel ne ku ci tàggoo ne kii moom dama bëggoon rek ngeen may ma jéggal ko waaw ndax doomu yonent bi la yor waaye yonent bi daal koy sartal nag ne ko damay bëgg nag boo demee nga andil ma sama doom waaw bëgg boo eggee nga fexe ba sama doom egg siwaat ci samay loxo moom it defee na ko noonu fexe ne ba Zeynab dellu siwaat fekk si yonent bi Madina ndax xam nga ne kooku day mbokkum Xadija moo tax Xadija it rafetlu woon ngir xañ na mu denc doomam loolu tax ba sëy bi amoon ci seen diggante rawatina nag li ci gën a daw yaramu yonent bi nag yonent bi yaramam da ci daw lool ndax biñ ko téye moom Abul Aas mi soxnaam soosu di doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa yónnee di jotoo jëkkëram ngir bëgg ñu bàyyi ndeysaan daal di indi lam am ci alal boole waale ci benn caq boo xam ne suñu yaay Xadija aawop yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga moo ko jur ba muy sëyi nag caq boobu daa bokk ci li ko yaayam yabe woon nga xam ne caqub soxna Xadija la woon mu joxoon ko doomam jooju biñ jàppee borom këram bi nag mu yónnee alal ngir jotoo ko da ci boole waale caq ba mu jële woon ci yaayam soxna Xadija ndeysaan bi loolu egg seen ak yonent bi xool ko rek yaramam daw lool xelam daal di sori lool soxna Xadija mi nga xam ne mooy ab aawam jàppale ko ci jamono yu metti woon lool ndaka la yonent bi gis caq bi rek xam ne lii alali soxna Xadija la xolam daal di sori lool rek yaramam daw lool rek ci la sax gën a ñaane njekk rek ngir saxaaba yi may ko mu mën a jéggal gorom bi nga xam ne moo yor doomam ba ñu may ko loolu biñ ko mayee nag la wax ne yow it maa ngi lay sartal kon boo eggee na nga fexe ba sama doom dellu si moom it da ko yonent bi waxoon def na ko fexe na ba doom dellu si waat fekk ko Madina ki xamul nag mën naa laaj ñooñu nga xam ne gëmuñ yàlla nañ lañ mën a yore doomu yonent bi ak nan la yonent bi maye doom ak yu mel noonu waaye loolu ci njëlbéen ga la
loolu ci njëlbeen gi la donte gëmuñu ba gëmutoon yàlla it dafa am ñu seqoon ak comme noonu mu demee soxna Xadija ak xeet yu mel noonu moo tax yonent bi am na ñu gëmutoon yàlla ñu jotoon a yor doom Abu Sufyaan mel ni ñu jotoon naa yor doom loolu ci njëlbeen gi la xam naa egsi naa itam fi ñu war a yëkkatee jataay bi jàpp naa dana jeex ci darsu tay bi sax waaye xam naa buñ ci dellusiwaatee itam jataayu tënkaat mbir mi lay doon rek ak xaw koo jàngat tuuti rek daal di mën a tij bunt boobu nag delluwaat ci tafsir bi incha allahu taala lépp lu ci leer rek ñu ngi koy sant suñu borom lépp lu ci njuum te itam ku ñu ko gën a xam rek mu leer ñu ko lu ci ak fàtte it ñu ngi koy jégalu xam ne doomu aadama moom xam-xamam matut bis bu set mën naa yokk sant suñu borom subhaanahu wa taala di ñaan rek jàmbaar yooyu suñu borom fayal ñu leen na mu yëkkati seeni maqaama ak seeni daraja moom moo ko xam waaye xeeb nañ ko ñu ngi ñaan mu yokkal leen ko jamono bu nekk ci daraja yi seen sang ba di suñu sang di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jërë ngeen jëf